أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen mbokk yi bàyyi xel alazhartouba.com alazhartouba.com di site bi nga xam ne di yëngu ci wàllu jàngale te di ko teg ci jàngale Serigne Touba radiyallahu anhu. yéen mbokki taalibe yi koy bàyyi xel yëpp fu ngeen mën a nekk ci goxi àdduna yi maa ngi leen nuyu di leen siyaara di teg nuyu boobu ak siyaar bi ci loxo yi mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw ci liggéey bu am solo boobu Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mouhamed Lamine Touré, di leen ñaanal yàlla tawfiq ak am ndam yu bari ak liggéey bu yàlla nangu daje ci ak mbégum sëriñ bi. tey nag dañoo gane si site bi ngir bëgg a tàmbuli séq ak yéen ay jataay yoo xam ne xëy na tey ci jiitu waaye incha allah mën naa nekk jataay yu wéy ci buntu bi ñu bokk muy daara la. daara nag ku fa ñëw te xam daara war ko faa joxe mooy ànd di jàngalante lu ñu amal njëriñ ci suñu diine te lépp nag ñu di ko wéer ci jàngale sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. tey dañoo ñëw andil leen benn dénkaan wala boog ak laabiire goo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko defoon jëmee ko ci ñëpp rawatina ndaw ñi ci waxtu wi nga xam ne ndaw ñi soxla nañ ku leen orienté, soxla nañ ku leen jubbanti, ndax dafa mel ne bëgg nañoo dox waaye xamuñ fu ñu jaar, bëgg nañoo dem waaye xamuñ fu ñu jëm. sëriñ bi nag joxe woon na laabiire gu am solo tënkoon ko ci ndaw fi mu war a jaar, li mu war a bëgg fi mu war a jaar ba am ko, ci ay bayit yu néew yoo xam ne ci xasidaam googu nga xam ne moom la ñuy wax tasawudu sixaar. ñu bari ci ñun bu ñuy jàng ci la ñuy tàmbalee njàng waaye day mel ne dañuy romb ndénkaan loolu te duñ ko bàyyi xel, tamit lu mat a bàyyi xel lu am njariñ. muy loo xam ne daf ci leeral, dafa mel ne daf doon teg am manhaj, maanaam yoonu jàngal tarbiya. ku bëgg a def tarbiya wu fooy jaar, lan mooy war a doon sa jublu, foo war a jaar ba am ko. dafa mel ne sëriñ bi loolu la ci tënk te mooy bayitam yooyu tàmbulee yaa ayyuha sibyaanu la tashtaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. ndaw ñëpp la woo ni yéen ndaw ñi seen soxla nay doon jenn, seen soxla mooy jenn, mooy bu leen am soxla ci lu dul ak njub. kon day mel ne jël leen ak njub mooy gaaya, mooy dayo bi ngeen bëgg a egg. xam ngeen jàngale tarbiya day wax ne nit ki dafa am ay gaayaat ak i maraam yi dooraam nag ay wasaa'il yu la cay yóbbu. sëriñ bi nag tegoon na ne gaaya bi doon war a doon gone gu ab jullit fi mu bëgg a yegg mooy doon ku jub, ndax doon ku jub mooy tax mu tekki àdduna ak alaaxira. noonu nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci kooku ko doon wutloo am mun jit ba mu ko ubbee mu ne ko baat booyee mu ne ko hudan mu ne ko loolu doy na. lépp lu baax ci àdduna mi ngi ci biir ak njub, boo ko amee am nga lépp, boo ko amul amul dara. sëriñ bi nee na ku jóg ci noonu sa yitte na doon nga fexee jub, bul def sa yitte muy wuti alal, bul bëgg a siiw, bul bëgg mbooloo, fexee la jub, ndax jub yooyu ëmb na yooyu yëpp ak leneen. boo jubee boo soxlaa alali àdduna mën nga ko am, boo soxlaa mbooloo mën nga ko am, boo soxlaa leneen mën nga ko am, mën nga ca amaale sax loo xam ne xalaatu ko woon. kon mooy objectif bi gën a mag mooy fexeel amul njub, laa tashtaxilu anil huda. kon moom daal dinay rëdd raaya bi nga xam ne moo war a nekk jëmuwaayu bépp jullit rawatina ndaw. damay faral di waxe ne ndaw ñi la woo waaye nag seeni waajur lay waxal, ndax du gone gu ndaw mooy tànnal boppam ne dama bëgg a jub naa dem jaay fële. waaye yow mii waajuram yow la sëriñ bi di waxal ne la sa doom ji wutal ko benn raaya bu jógee. bul ne sama doom ji dama bëgg mu tekki ci àdduna, am alal wala mu siiw bari mbooloo wala am ndombay tànk. sa yitte mooy lan, sama doom jël daa bëgg su màggee jub. sëriñ bi nee na loolu moo war a doon yitte waajur wu ne. boo ci toqee gone gi waajale ko su màggee ba sóobu yoon wa
njariñ la doon ci yow doon njariñ ci moom. yeneen yitte yi tax nit ñi di waajal seeni gone yëpp mën na ko ca fekk si. léegi nag ginnaaw leer na ne kon jubluwaay benn la war doon mooy fexe jub. waaw luy maye njub nag sëriñ bi wax na njub it tey am ay wasaa'il kenn du tëb àgg ci ay wasaa'il la am ay jëmuwaay ay jaaruwaay ay moyens yu la ci yóbbu. mu ne nag mooy lan mooy xam. nit mënta jub te xamut kon da ngay xam sa bopp xam sa borom xam li la wër xam jote gi nga am ak ñi la wër yaak sa bopp lu leen jote yaak sa borom lu war a dox sa diggante yéen yaak say morom lu war a dox sa diggante ñoom kon mooy xam moo jiitu moo tax wa bil ulumi istaxilu kon bu ngeen bëggee amul njub nu ngeen def mooy soxla woo leen ulum mooy xam-xam yi foofu ñu dégg fi ne sëñ bi waxut benn xam-xam mooy bépp xam-xam bu amal njariñ ab julit sàkku ko warteef la bépp xam-xam bu amal njariñ ab julit sàkku ko warteef la moo xam-xam buy taxaw xëy na am na yu ñu war a jiital lu mel ne xam-xam yi diine yi am na yu gën a far ci gox bu ne it bu xam-xam yi diine jàllee gox bu ne lañ gën a soxla ci seen wàllu adduna xam-xam yooyu moo gën a far fa yëpp dugg na ci waaw kon wasiila bi gën a mag ngir jub mooy da ngay xam waaw ku bëgg a xam nag fooy jaar da ngay jàngi xam-xam it nañ xam ne nag du xar baax bu ñu jekki-jekki rek di ko sol nit mu di ko yewwaale sëriñ bi ne ku bëgg a xam-xam da ngay jàngi fexe booloo jàng mokkal ko te bañ a bàyyi njàng ma fastaxilu bil xifzi wa tilaawa kon ku bëgg am xam-xam da ngay dem ci daara yi nangoo sonn nangoo góorgóorlu ñu lay jàngal la jàngale laaj lépp it ñu ko cee boole ndax bañ lay liggéeyloo di la yónnee di la tëddloo waxtu di la teree safaan loolu lépp ci xam-xam bi la bokk ne la nag fexeel ba it nag booy jàng it na nga fexe ba environnement bi la wër bul ne foo xam ne li ngay wut dafa dàqoonteeg fa nga ne loolu mooy wajitani bu majaalis sa shaqawa na ngeen moytu jataay yi nga xam ne jataay yi shaqawa la te xedi la mooy kon kuy jàng it na wut environnement bu baax demal foo xam ne yaakaare nañ fa xam-xam ndax xam-xam ba yemut nekkut ci ay këyit kese waaye mi ngi ci ay dënn ne ci ay cërit nga xam ne liñ lay jàngal ci téere yi ak alluwa yi booy gis génn ci mbedd mi ma gis jëmm yi di ko dund waaye bu fekkee nag dañ lay jox ay xam-xam kese waaye li la wër lépp nag lu safaanoog lañ lay xamal nga fay gis foofaa it njub gi nga doon wut du mën a am moo tax mu ne wajitani bu majaalisa shaqaawa kon wut leen environnement bu baax boo xam ne jàng fa dana yomb kon gis ngeen njub mooy raaya bi wasiila bu njëkk bi ci àggale mooy xam-xam xam-xam li koy maye mooy jàng lii tax nga mën ci am ndam environnement bu baax boo xam ne jàng dana fa nangu sëñ bi jàll waxit nag ne waaye nag am na beneen wasiila it boo xam ne mënta ñàkk ci jàng du téere yi ak nit ki képp moo koy jàllale lii na ci téere yi mën ngaa fer ijji di liir waaye nag du tax nga mën a xàmmee du tax xam-xam bi dugg la leer la wala sax mën ngaa xam waaye xam ak jëfe leneen la àdduna dañ lay daa am ay école yooyu jàng boo noppee ñu dugal la ci ay école formation ngir lan ngir li ngay jàng ci ay théorie am feneen foo dem mën ko fa pratiquer nit ki ci àddunaam ci diineem noonu la doyul rek nga xam théorie yi ci téere yi waaye faw nag nga ànd ak ku la ci toqi di la wax ne la bañ la nee julli farata la ay farataam nangam la ay sunnaam nangam la yu ñu sopp coom nangam la waaye nii lañ koy defee nag ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam noonu la seqoon ak saxaaba yi bu aaya ñëwee da leen koy jàngal waaye ànd ak ñoom dund ko loolu mooy wutub sëriñ faw kon nit ki bu bëggee jub dana jàng dana fexe ba nekk ci environnement bu baax waaye dana am njiit am gédd bu ne ci kanamam di ko womal loolu mooy walazimu man la yazaalu qaida li rabbihi ila hudaahu qaida na ngeen wuti ab sëriñ bu ma ko doon tënk loolu laay wax sëriñ mooy kan wax na it nu muy mel du koo jot rek sëriñ la du koo for ci mbedd bi rek sëriñ la du ko bari mbooloo rek sëriñ la du ko bari coow ku ne sëriñ la du sax ko am xam-xam ku ne sëriñ la walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida ab sëriñ day boole ñaar abid lay doon qaid lay doon na ngeen taqoog koo xam ne du dañ mukk di jaamu yàlla moo de doo ko séen fu tere ci tere waaye duñ woote ndigal nga dikk fekkoo ko fa du wuute ndigal waaye du teewe ak tere
abid lay doon bu sax ci di jaamu yàlla. waaye nag jaamu yàlla ga it du ko yemale ci boppam it dana baax di góorgóorlu su julli jotee mu fexe bu julli woor jotee mu fexe bu woor di góorgóorlu ci baax yi yemale ko ci boppam képp kooku taxut ñuy wax sëriñ bi tax ñuy wax sëriñ bi daa teg ne abida li rabbihi waaye ila hudahu qaida koo xam ne day wommate jëmee ci njubu yàlla googu nga xam ne kum àndal bu julli jotee du ne rek jàpp naa maa ngi julli dana la kaay boo gàntoo dana la waar yee la ci ñàkk julli mi wàññi ba foo mën a nekk boo ëllëgee sa xel ne ci julli boo ko gisee boo ko gisul kon koo xam ne day wommate ci ak njub xam abid la jaamukatu yàlla bala ngaa mën a jaamu yàlla da ngay xam yàlla foofu làmbaaleel na sëriñ day jàng day xam diine ji mu ne su ko jekki-jekki rek di ko dund nii faw da nga koy xam te moo tax ngeen gis sëriñ bu mag bii ñuy wax ay dénkaanam lim daj ci xam-xam ci jàng ko ak jàngale ko ak bind tasaare ko day firndeel ne xam-xam mënta ñàkk ci diine ji kon moo tax mu ne woon ab sëriñ na nekk abid na nekk qaayid kon day mel ne sol saa bu ko ndaw li amee soobu na yoonu njub su ko wàccu dana jub soobu na yoonu njub ku ko wàccu dana jub mu ne nag kon lii mooy yoon wi koo xam ne yàlla baaxee na la bi nga doonee ndaw nga am ay wayjur yoo xam ne xam nañ seen responsabilité ba teg la ca boo màggee santal yàlla faw nga jub wa man fa kullu man baadara waqta sixari ilal huda staraha waqtal kibari nee na yoon wi nga xam ne moom la ñu war a sóobu ndaw lu ne teel koo sóobu ku yàlla baaxee ba nga jaar ci santal yàlla ndax boo màggee noppalu fekk na li nga war a xam nga ko say cër làggi na ca soo bëggoon a mel nee sax du la yomb am na ñoo xam ne tey buñ bëggoon def safaan jafe-jafe bu rëy la ñuy am ndax fuy jaaba def ko tey julli day jot ñu bëgg ñu tey ne tey du ma julli seen damir mooy gàntu duñ nelaw mukk te julliwuñ ndax dañ ko caa yar toqi ko ci ba nga xam ne tey balaa xelama dal mu mën a nelaw day xam ne julli na geewe masalan am na koo xam nag damiram dundut bu yeewu woon tëddoon ba nopp fàttaliku ne julliwut geewe day wax ne naa ko bàyyi ginnaaw xas naa tëdd waaye am na koo xam ne ñemewu ko ndax bu wéyee ne daa tëddi du nelaw loolu mooy damir buy dund yar bii moo koy def ci nit sëriñ bi nag loolu la wax ne koo xam ne yàlla baaxee na la ko ci sa ndaw santal yàlla ndax soo màggee da nga noppalu da nga fekk yu baax yëpp say cër làgg ci te doomu aadama li mu xas làggi dootu yëg jafe-jafe bi su mag ñi gaa ñu baax ñi fonk waxtu yi fonk jàkk ji lu ñu wéradi lu ñu doon mag gis ne saa bu jaamu yàlla jotee ni ñu sawara ci jàkk ji yaay yëg ne metti na yëguñ ko ndax seen cër da caa xas làggi loolu la bëgg ñu di ko def waaye sëriñ bi it waxul nag ne koo xam ne jaaroo fa ba nga màggee fuuti nga yàqu nga jeex nga déedéet beneen bunt la ubbi moo dina dabaatal du wees am na ñoo xam ne amuñ tawfiix jooju amuñ chance boobu bañ màggee dañoo xëy rek far yàlla xiir leen ñu bëgg a baax waaye mbir mi rawoon na leen ci ndaw ñoom it buñ naagu ndax yërmaande yàlla kenn du ko naagu ñooñu sëñ bi wax na ak ñoom ne nag ku dabaatal li jàll wa man tadaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamali mu ne nag mag mi nga xam ne it yow weesu ak ndaw te ba nga tolloo ci ndaw jaarlewuñ la fii yërmande yàlla yaatu na jéema la dabaatal leel rawoon mooy ne li mënta ñàkk ci farata fexeel ba xam ko léegi fexeel ba environnement bu set wër la del ànd ak ñu baax del ànd ak ñu jub fi ñu toll jamono ji mooy dama lay wax ne del déglu yi waxukaay yi bari na seetaanukaay yi bari nañ waaye tànnal yi ci waxu njub di jàngale lu leer nga sax ca waxtu wu ne ngay déglu la fay ne di jàll wa man tadaraka alladi xat faata min allaha la nga newoon te du dara romb nga ko nga jëm ko dabaatal nag li des ci sa waxtu nga fas yéene koo feesal dell waxtu wu ne yaa ngi jël bind waxtu wu ne yaa ngi jàng yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi góorgóorlu ci lu baax jataayu xam-xam boo dégg nga teewe ko moo xam teewu maanaam teewu jëm ndax saa buñ la nee barab sàngam rajo sàngam wala site sàngam ma ngay jàllale xam-xam sàngam nga dem mel na yaa ngi boo demee jàpp ko déglu yaa ngi teewlu wa man tadaraka alladi xat faata min allaha waaye nag wa amaral awqaata nga dundal say waxtu mooy ne léeg-léeg dese ci sag dund bul sànq dara diggante jaamu yàlla liggéey ndax liggéey bu jaaree yoon ci jaamu yàlla bokk bul nelawati ci lu dul farata boole ci nag del tuub dellu sa borom del ñaan yàlla foo toll fàttaliku ne am nga lu bari lu la raw ci sag dund loo sànkoon bi tawbati nasuuhi tuub gu sell mooy rëccu la weesu fas yéene bu ci dellu mukk
li des ak dund tey jéggulu sa borom loo mën a dabaatal cay weesu nga dabaatal ko. sëñ bi nee na ci mbaaxu yàlla ku yëf yi raw ba nga mel nii it sunu borom ci mbaaxam dan la mottalil bu ko defee nag nga daal di jublu ci yàlla li des ak dund moom bu ko sànq looy defati na yàlla tax woote booy wujj na doon woote bu yàlla tax. kon bi tawbatin nasuuhi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali kee nga xam ne ci ndaw la amoon tawféex moom lépp mat nam mate yàlla it ci mbaaxam yow mag mii yeex a jóg waaye dabaatal nga ngir sa yitte ak sa góorgóorlu it yàlla dañ la mottali mooy kon baax du wees nit ki fu mu mën a toll ndiki rek situation bu mën a toll forsaa ngi am ci kanam mën naa fexe ba dabe gaaju baax ña loolu mooy li dal ñu mujj ñi ak njëkk ña walladina amanu wattabaatum durriyatum bi iman alxaqna bihim durriyatihim yàlla nee na gaa ñu baax ñi leen topp seen ginnaaw te xëy na amuñ seenu mbaax amuñ seen i jëf waaye am nañ yéene ja yàlla nee na ci sama mbaax dana la yéege ci garaati gaa ñu baax ña kon yow mi nga xam ne ci dabaatal ci nga toll góorgóorlu te xam ne boo ci selalee borom bi yéege la yàgg ñi mësta jaar fenn yéen a yem sëñ bi nag foofu la jeexale nag jël leen sama labiré gi haakum nasihati lakum yéen ndawi lislaam yi yéen ndawi jullit yi yéen doomi taalibe yi fa tarbaxu bu ngeen ko defee day da ngeen am bénéfice fii ci àdduna ak bu àllaaxira dunya uxra fii ci àdduna seen mbir dana jàpp ndax borom bi subhaanahu wa taala lim bëgg ku ca nekk lim la warlu dana ko def ñi sonn ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi la yàlla bëgg ci ñoom defuñ ko ba nag bëgg yàlla jox leen lim leen dig yàlla day lënkale lim la dig ak lim la sant bis boo defee lim la sant sellal ko lim la dig ñëw ni ko sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu ma wax ci wenn waxtaan ñaari wamaa yooyu te sëriñ bi daan ko wax ne doomu aadama ak ñaari biir yooyu mu daan wax benn bi yàlla nee na loo ci defut doo ko ci fekk kon góor-góorlu mu fees bi ci des jëru ngay sonal sa bopp li ci war de maa ko ci def jàmm bi nag safaan ko loolu moo ñu sonal biir bi nga xam ne yàlla nee na li ci war maa koy def moom ngay kër-këril gu dégg bëccëg te dara mënu ca dugg nag lu bokkut ak li soob yàlla biir bee nga xam ne nag loo ci defut doo ko ci fekk nga sàggane ko te boo liggéey fa ngay mujj kon sëñ bi nee na bu ngeen a bëggee am bénéfice àdduna ak àllaaxira am tonawu kon jël leen sama wasi bi kon way jur yi nañu bàyyi xel ne ndaw ñi am nañ aw sas seen diggante ñoom foo ma nekk ci àdduna nag góorgóorlu ci fexe ba environnement ñi ne ci bilaadul xurba ne ci réew yi jàmbur yi ñoo gën a sonn ci wàllu googu waaye mën nañu góorgóorlu jàppalante xëy na mënatoo tëj nit ñi waaye internet a ngi fi site yu baax yaa ngi fi yi jàngalee ko yare ay ordinateur yaa ngi fi nga mën a enregistrer ay émission téere xam-xam yi foo mën a nekk ci àdduna léegi mën ngaa jàng bu sa yittee matee ak sa pas-pas dëgër foofu la moo fi sës léegi ginnaaw mënoo tëj nit ki fexeel ba orienté ko lim bëgg mu cay fekk lu baax lu ko amal njëriñ ginnaaw faaw mu dem ci jumtuwaay la boo xam ne gone yi faaw ñu dem ci kon nag fexeel ba buñ demee nga yar leen ci ñu tànn yéen amal njëriñ su boobaa dañ am li ñu bëgg bu ko defee def nga sa warteef su ëllëgee doom ji dana màgg tekki ndax nit ñi dañuy juum ci tekki ci nit ñi niñ ko gis rek mooy ku am xaalis loolu lu tuuti la ci tekki mooy jaam bi la taxoon yàlla bind ko ba mu fii laata jógee mu fex ba sottal ko ku ko def tekki nga doonte amoo xaalis waaye ku yor xaalis bi du jeex waaye li yàlla taxoon mu sàkkal defoo ci dara tekki woo te bis bu yomal xeyaam taxawee da nga xam ne tekki woo sëriñ bi mag bi loolu la fi ñëwoon ngir yar ci nit ñi di ci suuxat jikko yi defar ci li mu wax nii nag du ay théorie kese da cee defari nit ñu teg suñuy bët wala ñu suñuy wajur teg seen i bët nga xam ne nit a ngi nii koo xam ne li yàlla bëgg soo xëyee soo ba ngoon ci koy fekk saa boo ko gisee gën a gëm yàlla gën a sawar ci jaamu yàlla ndax moo la cay man lam ci def ci lu baax te du doyal dañu caa yar kenn jàpp nag ne nit ki day jékki-jékki rek juddu daal di mel nii baax na automatiquement ñi ngeen dégg ñëpp ñu leen soow ci mbaax dañ leen caa yar ku bëgg sa doom bokk ci ñooñu nag góorgóorlu ci yar ko taxawu ko loolu la sëñ bi doon santaane kon tey mbokk yi ci sunu jataay bi ñi ngi taxaw foofu di ñaan yàlla incha allahu taala jataay yi ñëw mbooleem yu ñu jàpp ne am na njëriñ rawatina yu jëm ci xam le diine incha allah taala ñu jàppalante ci mbokk yi nga xam ne it ñu ngi bàyyi xel ku xam ne am nga loo bëgg a xam ci sa diine ci wàllu googu it boo jaaree ci site bi laaj incha allah taala buñ ci jotee danañ jàppalante yéen ci jéem a tontu moo xam bind ay laaj la wala tontu ko ci wax ñu dégg ko
lu ci nekk lu jàppante lu mën a nekk la jàpp nañ ne suñu wartee fa tool bi la ñu sëriñ bi bàyyee tool bi nag ci suñu wet mooy yar jàngale li nga xam nga di ko xamle fexe ba ànd ak nit ñi di dund diine di dund ndigali sëriñ bi ñu ngi jégalu ñëpp del baalu àq di ñaan yàlla ñu amaat yenn jotaay yu ñu boole wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.